machine bi amna lu ci fan xel mi nak lool yépp nak xel mom moy fonctionner lool yépp moy motali lool yépp nga xamné bi faaw ko am raison diko dawal quoi machine nek ak ay chinois ay ni moy di 1 à 10 légui man to bi jël xam nga man yow ma may la jël de 1 à 10 km yow xam nga lu gaaw ci liggéey xam nga ni manatuma def diko nebi xalif diko def ndax fi nu jaar ak sag fi nu jaar fi nu jaar dafa bare te dara soti wul xam nga lool jundi nak man na ko su kayit ñewé baxna su kayit ñew di dana la yoni jundi fi ak ngor man ko dépasser ça dépend ci expérience producteur man manki ni mu mel ma paré ni dama am ay gan yu ma nekk mu ñu liggéey liko dépasser xam mais ci buñ soga tam le comme machine yaay soga na affaire yoy non ci tax diñ koy liggéey muy sañon ci dépasser 5 km par jour rek nek ci machine bi muy parti bu ci nek may ma parti bi alami law mi air compressor mi kha non super net wire wa ngay def ko filter bi Wow.